Sénégal maa leen nuyu di leen ziar Bass Faye dégg naa dafa nommé sëñ Bassirou Gueye dégg naa moom la nommé Bass xoolal fi mu toll nii yii muy def nii bëggu ci dara de maanaam ñun la bëgg a waddal suñ xol yi fi mu toll nii jàpp na ne mi ngi ñuy torturer quoi Bass mënatoo def lu ñu saf xam nga la moo tax mënatoo def lu ñu metti mooy ba nga këfee suñ procès ba daw ba nga dawee suñ procès ba loolu gumee boobu ñu dund foofu noonu mënatoo ñoo def leneen lu gën a metti loolu xam naa xamagoo ko nag sa soxoraay ak sa iñaanaay ba léegi yaa ngi bëgg a jël paaka di ñu ko gën a jam waaye metti ba jàll na mooy ba nga dawee ak suñ procès ba nga dawee ak suñ procès ba gumee bi ñu ci amoon noonu yow tamit fii lu ne def naa ko fi di bi nga dawee ak suñ procès bi lu ne def naa ko fi yooyu dama ko defati léegi maanaam kii naa ko quoi nuñ koy waxee def naa sama déy dund naa ko après jàll na ku ma xool temps yi ak temps yi ci ginnaaw xam ne bokkut dama daan dëgg ñàpp jaam a gën a xam léegi calme mënatoo ñoo def lu ñu metti bu la neexee demal nga jëli Macky Sall Maroc nga def ko sa vice président wala nga def ko premier ministre wala nga jox ko palais bi mu fay fanaan yow ngay fanaani sa kër yaa xam kooku sunu gàtt nekku si ñun fi mu toll nii dañ laa jàppal àpp rek élection locale yi ak législative yi sûrement da ngay tas assemblée bi na ñëw ñu voté ji présidentielle ñëw ñu voté ji ne la allez us abal nu kese si xatunoo yow problème xuloowunu sunu xol du metti doo ñu def lu ñu naqari lu la neex defal yaay boroom fi mu toll nii yaay boroom yaay bomb lu la neex defal loolu la neex defal demal jëli Macky Sall Antoine Diome joxaat ko l'intérieur dégg nga kan moo ci gënoon a bon waay Mame Mbaye Niang demal jëli ko mu ñëw Pape Malick Ndour mi libéré ko dindi bracelet boobu nga kiiwaat ko nga nommé ko jëlal dëmmi ba APR ya maa xam jàll ba nga yóbbu woon xaw ma dëkk boo ko yóbbu woon na nga ko jëliwaat Mamadou Seck demal jëliwaat ko suñu gàtt nekk si dundunu la dundunu yi ngay dund nii fi mu toll nii dañuy xàppi de billaay mënoonoo tee xàppi dañuy xàppi président Ousmane Sonko ci lim nekk da ca dafa neex jàmm la ni dund ak teraanga nee nañu yéene yor caq bi fexe leen ba bu leen caq bi rëcc 2029 ñu récupéré suñum réew ñoo la joxoon di te ñun ñu ngi fi ba léegi di mënu fenn dañ koy jëlaat rek coow li jeex billaay fay mënoonoo torturé déedéet dañ noo torturé ba pare mooy ba nga dawee ak suñ projet ba nga dawee ak suñ projet ba nga nu torturé woon